jërë ngeen jëf sage-femme yu Louga yee ca kasob Louga ba ndax faatuk Astou Sokhna ci l'hôpitalub Louga ñoo ngi wax ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi ñoom sage-femme yépp l'Observateur ne nañu dàq nañu li ñuy wax naan Astou Sokhna dañu ko sàggane ba mu jaare ca faatu kenn ci ñoom sage-femme yi ñu naan ko Ami Sène nee na suivre na Astou Sokhna ni mu ware waaye malheureusement dafa am yu mu fàtte woon a mentionné ci dossier bu Astou Ndeye Khady Lo bokk moom it ci sage-femme yi ne bésub keroog malade yi mu waroon surveiller dañoo bari moo tax mu fàtte woon yenn détails yi beneenub sage-femme ñu naan ko Ndeye Fally Gueye ne li tax jotul ñoo woon a rendre compte médecin gynécologue bi moo di bi ñu consulter Astou état de santé dafa normaloon maanaam dafa stabaloon Penda Diack ne moom moo bindal waa kër Astou Sokhna yi certificat de décès bi waaye def ko ci coobare boppam ndax médecin bi moo ko sant li tax ba certificat de décès bi amul signature Penda Diack nee na moo di bi ñu waree yóbbu néew bi ca morgue ba booba fekk na médecin bi dem mu ne ci la sama collègue bii di Ndeye Khady woowee téléphone docteur Jojo Pouy ne ko jëkkëri ndem si yàlla Astou Sokhna ji nee na dafa bëgg ab certificat de décès mu ne li ko docteur Jojo wax moo di su yàkkamtiwul na xaar sinon ngeen bindal ko mu ne sama collègue bi wax ma ko ma ne ko lu mu wax ci diagnostic bi mu ne ma nee na nañu ci def mort naturelle enquêteur yi ne ko yow en tant que sage-femme est-ce que war nga bind ab certificat de décès Penda Diack ne leen franchement musuma ko def keroog laa koy soog a def te médecin bi moo ma ko sant Maymuna mi jur ndem si yàlla Astou Sokhna mi ngi wax ci journal L'Observateur kàddu yu mujj yu Astou Sokhna wax laata muy faatu mooy yaay uppuma dama tàng est-ce que suba dina ma fi fekk fégal leen wax joojee feggal L'Observateur te fekk ma ci Libération ñu wax ci leneen coow lu journal bi xëy ci xëtamu njëkk mu di coowal Anta Ndiaye xale bu jigéen a juróom-ñetti at bi ñu faatoon ca Bargny ci tabax bu yeggul journal bi nee nañu mbir yaa ngay gën a leer ne xale bu jigéen bii di TH Mboup am fukkeet ak ñaar di cousine ci ndem si yàlla Anta Ndiaye ndekete lam waxoon enquêteur du dëgg keroog àllarba ci ngoon lay soog a wax dëgg ji ca lay soog a nangooy ne bokk na it ci yëf yi li xew Libération nee nañu moo di xale bii di Anta Ndiaye dafa bett TH Mboup ak Mamadou Ba ñu doon def yëfi saay-saay maanaam di sëy ca tabax bu yeggul ba ñu bañ mu nettali ko ca la ñu ko jàppee TH Mboup ne moo tëye woon tànki bi ko Mamadou Ba di xoj ba ni mu ko fàtte li ñu demoon ba doon ko bëgg a fàtte dellu si na démb mu di gouvernement face à la presse di ay ministre de la République yu janook taskatu xibaar ngir waxtaane tolluwaayu réew mi journal L'Info nañu Sophie Gladima ministre énergie Mansour Faye ministre transport terrestre ak Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé ñoo aaye woon démb ñu àndoon ko nag ak porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye ministre collectivité territoriale yéenekaay bi nañu waxtaane nañu fa train express régional bi waxtaane fa mbirum hydrocarbure waxtaane fa it mbirum dem si yàlla Astou Sokhna grande offensive du gouvernement noonee la journal L'Info tënke yëf yi ci xëtamu njëkk Sud Quotidien nañu gouvernement bu doon messi lu la ñu gis démb le témoin ne ko ak doon ñu tegal seen bilan Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi mu fay wax ne système sanitaire bu Sénégal royukaay la ci espace UEMOA bi ak ci déndub Afrique bi Direct News nañu mi ngi nax boppam moo Abdoulaye Diouf Sarr nañu wax ci lan lañu mën a sukkandiku ba wax ne système sanitaire bu Sénégal dafa performance ci ban fànn Direct News ne ko monsieur le ministre ay malade ñuy séquestré ci hôpital yi ndax ñàkk a fay seeni facture frais médicaux fii ci Sénégal lañu koy gis monsieur le ministre ay scanner ak i appareil chimiothérapie yu dëkkee pan fii ci Sénégal lañu koy gis monsieur le ministre ay hôpital yu gën a feebar ñu ñuy faj bu ci mel ne hôpital Aristide Le Dantec bi nekk dans le coma fii ci Sénégal lañu ko gis monsieur le ministre ay fajkat yu dëkkee ñaxtoo ko xultu ndax ñàkk be ci seenub liggéey fii ci Sénégal lañu koy gis léegi nag monsieur le ministre de la santé wax ñu ci fan la Sénégal performant wee ci wàllu santé ci wàllu transport bi journal L'As nee nañu Mansour Faye ministre transport terrestre infrastructure ak désenclavement mi ne woon démb ci ndaje mi di gouvernement face à la presse joxe na fa ay xibaar ci train express régional bi Mansour Faye nee na TER bi mu tàmbalee daw ak léegi ci téeméeri fan la toll ci téeméeri fanam yooyee mu ne juróomi millions yi doomi aadama jot nañoo tukki ci train express régional bi maanaam 5 millions passagers li mu jur ci xaalis toll na ci ñetti milliards journal Tribune téye gémmiñam ndax waaru ci waxi Mansour Faye yéenekaay bi nañu xibaar yi Mansour Faye joxe démb ci train express régional bi dafay gën a dëggal yàqum xaalis gi ñuy wax ci TER bi Mansour Faye nee na ci ñetti weer liggéey nañu ci ñetti milliards journal bi nañu bu ñu ko calculé at mu nekk fukki milliards ak ñaar la train express régional bi war a liggéey ci jamono jooju Sénégal moom war di fay ñeen fukki milliards at mu nekk ci diirub ñaar fukki at ak juróom élèves yi nga xam ne ca Karang la waral ba ñu bëri daal di fa mer ku ne nag ak noo ko gisee kuréel bu boole wayjur ndongo daara yi ak étudiants yi nag jàpp ne loole xel mën na koo nangu lu ñaaw a ñaaw la ba fu mu mënti yem inspecteur d'académie foofe nag di dalal xelu nguur gi ci lu jëm ci wër gi yaramu ki ñu fa doon dóor yu metti nag ñu nag jàpp ne ñu ngi ko topp ci wàllu lépp luy suivi médical ak psychosocial ngir boobule élève fexe daal ba tàmbaliwaat njàngam ci ay anam yu mucc ayib communauté éducative tamit jàpp ne war nañoo taxawaat ba indiwaat lépp luy jumtukaay ca l'école ngir moytu yi
am sa ku jaay moo ñu koy leeral. jëf ji ñaaw na te kenn mënu koo méngaleeg dara union régionale bi nga xam ni moom moo ëmb parents d'élèves yi ak itam étudiants yu Fatick dañoo mer loolu ci dóor yi nga xam ni moom la benn élève bu nekk ci lycée Karang doon dóor moroomam boo xam ni ñoom ñaar ñoo bokk classe mu nekk nag ay dóor yu metti Boubacar Dieng moom mooy président UNAPES section Fatick. C'est un comportement inqualifiable ce qui dépasse tout entendement. Nous ne pouvons pas accepter ce genre de violence dans nos écoles surtout quand cet enfant se permet de se faire filmer. élève bi nga xam ne nag moom la ñu dóoroon gaañ ko itam fi mu ne nag ñu ni tane na ci wàllu wér-gu-yaram inspecteur académie bu Fatick nag moom moo def seetlu bi ndaxte ànd naag délégation bu am solo dem Karang ci alxamis ji moom Cheikh Yaba Diop. ñoo dem nemmeeku si waajuru ndongo li daal koy wax lépp lu nga xamante ni si jël nañ ko si mbir mi pour saafara ko si nu mu gën a gaawe di ko masawu lool ni ko ñun dina jël matuwaay yépp pour que xale bi njàngam dara du si sooxe dinañ ko jël en charge sur le plan psychosocial fexe ba xelam dellusiwaat si njàng mi mais fexe aussi bu wér-gu-yaramam dara du si am lu koy gàllankoor. lépp luy xeetu violence dañ ko war a dindi ba mu set wecc ci milieu scolaire bi loolu nag ngir mu am inspecteur d'académie bu Fatick ak itam union régionale bu parents d'élèves ak itam ay étudiants yu Fatick am nañu lu ñu xalaat ne buñ ko indee dana tax ba violence bi wàññeeku. loolu nag jàpp nañ ni am na ay kuréel yu ñu teg ci école yi ñu koy tuddee OVDS observatoire sur la vulnérabilité des conditions scolaires ak gouvernement scolaire loolu bu mbir mu am ñi amee jaaxal ñëpp. ñooñu dañuy jóg saafara ko si nu mu gën a gaaw. élève bi nga xam ne nag moom moo def agression bu ñaaw bu ñu mel ak xaritam bi nga xam ne moom moo doon filmer mbir mi ñu ngi xaar seen procès ci maison d'arrêt et de correction bu Fatick ab source nag di ñu xamal ne liñ leen di toppee mooy dóor nit gaañ ko ci tayeef te itam diffuser ay images yoo xam ni warul. Aminata Goudiaby Fatick RFM. ñëwatali Matam inspection d'académie nag ci wàllu njàng ba tey dina fàttali ñoo xam ne ñoo ne ca service ci l'école yi ne dañuy tere. ay lëkkaloo yoo xam ne dafay am ginnaaw l'école diggante élèves yeeg ñi leen di jàngale ak wala yeneen ci nag ab communiqué inspecteur Mbaye Babou nag ne gis na daal am na yooye nga xam ne dafay tàmbale bëri foofe nag te àndul ak lépp luy règle d'éthique ak déontologie wala tamit lépp loo xam ne daal dafa jëm ci mbiru professionnel foofee ca l'école ba dina ko relation yoo xam daal yeneen da ci génn te waru cee am ndax sax am na ñu bëri ci ay élèves fa la ñu jaar daanaka seen njàng yàqu inspecteur bi nag di fàttali ba tey ne bépp relation diggante élève ak membre personnel ba nag dafa war a des ci wàllu njàng lu ko mooy nag ay daan mën na dal ci ñoo xam ne ñoom ñoo koy dal di def juróom-ñetti waxtu teg na juróom simili fii ci rajo Futurs Médias. ak RFM kumpa jeex na. askanu Tataguine di préparé ni ki ëllëg ab doxub ñaxtu. waaw bisimilah ci wàllu football. waa ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi jàppale ni ki ëllëg la ñoo fas yéene amal jogante yépp mu tombeek li di 20e journée bi ci stade Iba Mar Diop ci bu 17h jotee diggante Jaraaf lay daal di doon ak ñi di waa Union sportive bu Gorée stade Alassane Djigo googule waxtu diggante Dakar Sacré-Cœur ak Teungueth FC lay daal di doon stade Ibrahima Boye foofu GFC di waa Guédiawaye football club danañ fa daal di tas ak ñi di waa CNEPS Excellence ba Thiès ba tey ëllëg di samedi stade Djibril Diagne ca Denis et Biram Ndaw Génération Foot moo fay daal di dalal ñi di waa Jàmbaar bu Saly stade Caroline Faye Mbour Petite Côte diggam ak Ñambur bu Louga lay daal di doon stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor ëllëg ba tey di samedi gi diggante Casa Sport di équipe bu féete ci place bu njëkk bi ci classement bi ak AS Pikine lay daal di doon ci stade Mawade Wade ba tey ëllëg di samedi Linguère bu Saint-Louis dina fa daal di tase ak ñi di waa AS Douane Ligue 2 bi moom ni ki tey jii la fas yéene door li nga xam te ne moo di 20e journée bi ci stade Alassane Djigo ci Pikine ci bu 17h jotee diggante Port ak Thiès FC lay daal di doon stade Amadou Barry ba tey ci ajuma gi Oslo dana fa daal di tase ak ñi di waa Dakar Université Club ci stade Caroline Faye ci Mbour diggante Kër Madior bu Mbour ak stade de Mbour lay daal di doon ni ki ëllëg di samedi la ñoo fas yéene kon bokk yeggale ca des ci jongante stade Amadou Barry 17h diggante Renaissance bu Dakar ak Walidane bu Thiès féetee si ñaareelu place bi stade Maniang Soumaré ba tey ëllëg di samedi diggante Amitié FC ak Jamono bu Fatick stade Fodé Wade bu Saly foofu itam ëllëg di samedi diggante Demba Diop FC ak Union Sportive bu Ouakam stade Elimanel Fall Sonacos bu Bawol féetee si place bu njëkk bi ci classement bi dina daal di jouer ak ñii di waa ñaari tali. ba tey ci wàllu football ak lii di 32e de finale Coupe du Sénégal tirage nag ni ki démb la ñu ko daal di amal ñii di Gazelle bu Kédougou nag ñoom danañu daal di amal déplacement ca Thiès nar fa tas ak ñi di waa CNEPS Excellence match bi nar ka amal ñeenti fan jàpp juróomi fan ci weeru mai waaye ñoom nag ci ay jafe-jafe la ñu daal di nekk daal nañ ko séq waxtaan ak ki nga xam te ne moo di Ibrahima Diabakhate
bu ñu sukkandikoo ci kaddu kii di président ligue régionale football bu Kédougou équipe football Les Gazelles bu Kédougou mën na bañ a bokk ci 32e finale coupe du Sénégal ndax ñàkkum moyen Sadio Sissoko mooy secrétaire général ASC Les Gazelles te aussi moo jiite ligue régionale football bu Kédougou. coupe du Sénégal mu ngi ni tirage bi def nañ ko mais mënuñu honorer Kédougou mënul honorer participation parce que amatuñu xaalis boo xamante ni mën nañ ko jël yóbbu booy ba Thiès pour mën a football contre le SNEIPS. c'est pas possible amuñu moyen donc difficulté yooyu waxte ñu ngi koy dund ñu ngi koy ñaxtu yàgg nañ ko wax yàgg nañ ko jooy mais kenn duñu ba léegi kenn duñu déglu. 7 millions ak genn wàll subvention bi nga xam ne fédération bi yëkkati na ko jagleel ko ligue régionale football bu Kédougou mënul couvrir besoin en déplacement équipe bi Ablaye Ba mooy trésorier général AEGou. c'est Les Gazelles bu Kédougou. Kédougou bi ñuy rencontre jafe-jafe yu métti par rapport ak championnat bi dañu war a def ay juróom-benn déplacement biir Sénégal juróom-benn déplacement yooyu am na 5 déplacements yu war a def Dakar benn Richard Toll benn Mbour benn Mbacké benn Kaffrine benn Thiès ak benn Kaolack donc jafe-jafe yi métti na lool puisque xaalis amul ci kees bi amul ku ñu jàppale moo tax may ñaax ñëpp waa Kédougou fépp ku ñu mën a jàppale nañu jàppale fépp ku ñu mën a may carburant xaalis oto xale yi mën a déplacé yu si jàmm. ci jafe-jafe yooyu la équipe Gazelle bu Kédougou di évoluer ci championnat national 1 te mu bokk ci ñi jëlagum ndaare ci phase aller championnat national 1 Ibrahima Diabakhate Kédougou RFM. yeneen jongante ñeel 32e finale coupe du Sénégal senior Jaraaf dana tas ak ñi di waa Kayor Football Club Africa Promo Foot diggam ak Casa Sport bu Ziguinchor lay dal doon Étoile Lusitana ak GFC Etix bu Mboro dana tas ak ñi di waa AS Douanes am itam yeneen i jongante yi nga xam te ni dal nañ ko siiwoon ni ki démb gannaaw tirage au sort bi nga xam te ni ñu ngi ko doon amal ba tey ci wàllu football ak championnat d'Afrique des Nations 2023 di CHAN bi ñu daal di ko jagleel lii di équipe nationale locale yi ni ki tirage lii di éliminatoire yi ni ki tey ji lañ ko naroon amal waaye dañ ko daal di dàq ba jëmmi jamono waa CAF ñoo jël dogal gu ni mel fàttali nag Sénégal ma ngi koy waajal bu baax a baax ci njiitalu Pape Thiaw moom mi nga xam te ni moom moo di tàggat équipe nationale locale bu Sénégal ñoom ni ki altine gi weesu dañoo tàmmale li nga xamante ni daal moo di lii di préparation bi éliminatoire yi ni ki tey ji lañ ko naroon amal waaye dañ ko daal di dàq ba jëmmi jamono waa CAF ñoo jël dogal gu ni mel fàttali nag Sénégal ma ngi koy final ala yi ni ki démb lañ ko doon amal Feyenoord Rotterdam ca Pays-Bas ñoom ñoo daal di am ndam seen digg ak ñi di waa Olympique bu Marseille démb 2 bal ci 2 googale jongante nag kii di Cheikh Bamba Dieng jot naa dugal but pour ñi di waa Olympique bu Marseille Papa Gueye moom tam jot naa G kon bokk ci googale jongante ni ki démb Leicester moom dafa daal di match nul ci dëkkam diggante ak AS Rome Leicester bu Nampalys Mendy waaye moom bokkul ci gile jongante la ko waral nag moo di bokkul ci liste yi nga xamante ni seen entraîneur di Brendan Rodgers daal dina ko tabb moom mi di Nampalys Mendy ba tey ci wàllu football ak Ligue Europa demi-finale aller itam démb équipe Allemagne bi di Leipzig dafa daal di daan nit ñi di waa Glasgow Rangers di équipe Écosse 1-0 West Ham United moom dafa daal di ñàkk démb ci dëkkam diggante ak beneen équipe Allemagne di Francfort 2 bal ci 1 championnat bu Angleterre ñi ngi seen 37e journée ni ki démb nag dañu doon dabe diggante Manchester United ak Chelsea jàppale nag ñi di waa Manchester United ak Chelsea dañoo mujj match nul 1 but partout Edouard Mendy moom moo nekkoon ci kaw Chelsea butu Manchester United kooku dugal nag moom moo di Cristiano Ronaldo ñu daal di changer discipline waxtaane wàllu basket wala bokk wàllu rugby ak équipe nationale bu Sénégal de rugby à 7 ci wàllu jigéen ñi ñoom nag ña nga bokk ci ab tournoi bi nga xam dañ koy amal jamono gi ca Monastir ca Tunisie tey jii lay fi daal di door Sénégal sax dina daal di sobu ci jogante gi ni ki tey jii suba gi yëf yi nag ëllëg la fas yéene jeex waaye ci équipe boobule am na kenn ki nga xamante ni da ca ràññeeku loolu moom mu nga wuyu turu Eve Nazala moom nag ci njaboot nga xam ne fa la soxeekoo ñëpp dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram moom sax di Eve Nazala la ñu xamal moo di professeur d'éducation physique ak sportive la mbébétam nag mooy fexe ba Sénégal mën a qualifié ci mondial bi ñu dama amal ci atum septembre ci Afrique du Sud dans Sénégal yi. Eve Nazala mu amee teint clair taxawaayam toll ci 1m75 ailière équipe nationale à 7 bi wax ni ci INSEP fu ñuy tàggatee professeur éducation physique ak sportive yi la bëggee rugby bi. rugby bi ma koy rencontré sama école la woon donc c'était en 4e année ci la embrassé sport bi nii depuis lors maa ngi koy pratiquer. mu gimmi ci sport Eve Nazala wax ni jànkontewul ak benn jafe-jafe ngir wóyal rugby bi. rapport à ma famille aw ma problème pour pratiquer sport bi parce que déjà dama judd ci famille boo xamante ne sportif lañ donc jóge ci athlétisme dem ci basket jóge ci basket jaar football aussi ci institut bi jóge fa door terminer ci rugby donc bi ma si nekkee ba tey ça va je me sens bien donc li ma duloon sentir ci yeneen discipline yi ma doon def maa ngi koy sentir fii donc je me sens à l'aise.
mu gis ni rugby bi dañ koo bàyyil boppam. Eve Nazala di wax nguur gi ñu gestu leen te jox leen cër gi ñu yellool. ñu ngi ñaan autorités yi ñi di gérer wàllum sport bi ñu gestuñu parce que récemment en novembre dem nañ fi Égypte jouer benn tournoi ñu ñoo ko gagné bi ñu ñëwee aussi gisuñu ku ñu taxawu gisuñu kenn en fait ba ñuy dem sax tamit loolu lañ mën a wax parce que xamuñu li xew exactement gisuñu ku ñu jàppale tout kenn recevoir uñu te pourtant dem nañ fight comme suñu yeneen morom yi di dem ci yeneen discipline yi ñëw ñu recevoir leen waxee ci média yëpp ni ñii kat gaynde yi ni demoon nañu représenter suñu dëkk bërëb temps te lii ak lii lañ fi indi boobu ba tey gisuñu dara ñu ngi nii. professeur éducation physique ak sportive bi ci Sédhiou benn gént rek la am. tey jii rêvé naa dégg Sénégal tey ñu ne moo nekk premier ci classement bi. voilà kon bokk Seydou Nourou fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram. jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. dañu ànd ak Fama Dione ci xibaar ñel caada yi. daleen ak jàmm pecc la ñuy màggal tey ci aljuma ji Sénégal ni ki àdduna wërngal këpp di màggal bëccëg bi nga xamante ni moom lañ jagleel wàllum pecc fii nag daañu amal xew-xew bi bu ñetti waxtu jotee ci maison de la culture Douta Seck Abdoulaye Diop ministre de la culture et de la communication moo ko nar a présider ndaw yi yëngu ci wàllum culture nekk ci Sébikotane di jànkonteel ay jafe-jafe rawatina ñu yëngu ci wàllum culture urbaine foofee nag amuñu soutien amuñu it formation mouvement Sébiculture di ñaawlu ni ñu jëlee activité yépp indi ko fii ci Ndakaaru ñu teewlu président ba Tanor Falsi. jafe-jafe parce que lu tax mën a jafe-jafe yenn saa yi day am organisation yoo xam ne nag mu ngi biir Sénégal te buñ ko xasee ba installé li ci problème mooy que organisation yi duñ def politique benn politique mooy dañuy toog xaar ne association yi nañ ñëw te nag am na ñoo xam ne tey xamuñu fan la ñuy jaar sax ba nekk association donc pour man ñooñ buñ leen fi tegee dañ fi nekk pour accompagner nag da ngay tàmbale ci base bi mooy lan wàcc ci terrain bi parce que tey wàcc ci terrain bi jafewul ñaata département moo fi am ñaata commune moo fi am nga wàcc foofu sensibiliser les jeunes bu ko defee ñoom ñu xam ne procédures yi lañu war a jaar bu ko defee buñ jaaree foofu yéen ñoom tamit seen liggéey day gën a mën a yomb moo tax jafe-jafe yi gën a bëri rawatina nag suñu commune bu Sébikotane bi nga xam ne nag mu ngi bokk ci région de Dakar mais dañuy gis yu bëri dañ koy zappé mu nekk loo xam ne daal lu ñu métti la. jafe-jafe yooyu la am ci boppam su secteur culture urbaine bi. booy xool moom la am parce que tey bu may wax ne yenn saa yi dañuy décentraliser mais bu ñuy décentraliser li ma ci gën a métti dañuy tëpp li nga xam ne mooy yenn communes yi nekk ci région de Dakar donte nag région yi ci biir ci IFOP bi lañ bokk parce que li may wax mooy IFOP bi amul frontière boo demoon ba Chine boo mën di dem amul frontière rawatina nag suñu biir dëkk mais dafa am loo xam ne tey dañ ko war a bàyyi xel muy que yenn communes yi nga xam ne lu ci mel ne commune bu Sébikotane bi nga xam ne tey mu ngi bokk ci région de Dakar donc jafe-jafe yi ñuy gën a am mooy manque d'accompagnement parce que ñun waxuñu ñu ñëw jox ñu lu dul jeex mais accompagner boole ñu ci ñu xam ne vraiment mbir mi ñun ci lañ bokk